jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. mbokk yi ginnaaw bu ma waxee bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi wax li ab jullit di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. maa ngi koy wax ci xol bu fees dell ak ngëm yàlla, waaye nag ànd ak tiis, ndax yàlla moom mooñaale doomu aadama bu ko lu metti dalee faw mu tiisu ko, waaye jàquñu tiituñu, waaye nag tiisu nañu ci xew-xew bi nga xam ne wàcc na léegi dal ci sunu pee bu tedd bi di alxadratul garra, di alxadra al ibrahimiya, dal ci alfaydatu tijaniya, dal ci al tariqa tijaniya, dal ci al umma al islamiya yëpp, waaye dal ci réewu Sénégal yëpp, dal ci Afrique yëpp, dal ci àdduna bi yëpp. mu di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di ku ñëpp di sagoo, muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass mi nga xam ne làqu na léegi wuy ji boroomam. muy xabaar boo xam ne yegsi na àdduna bi yëpp jot nañ ci. alhamdulilah ñuy sant yàlla nag, di gërëm yàlla mi nga xam ne moom rek moo lay teg lu la naqari nga dal di koy gërëm. ñuy wax ne Serigne Cheikh Ahmed Tijani Ibrahim Niass radiyallahu anhu ndeysaan bokk na ci taawi bàyyi doomam yu mag yi nga xam ne ñoom doomi bàyyi lañu, fekkee nañu ni bàyyi sampe ak ni bàyyi ootee. daanaka mag ñu jëkk ña rek ñoo leen jiitu, waaye bu weesoo loolu lépp loo xam ne ay jaar-jaari baay la lu ci bari fekke nañ ko. leneen li ci bari itam fekke nañu ña ko fekke ñu waxal leen ko. mu mel ni delluwaay la woon ci taarix ci mbirum baayam, delluwaay la woon it ci kër maam alaaji Abdoulaye moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, nga xam ne moom ak sëriñ daam mi nga xam ne moom la fi wuutu muy alxaaji Ahmed Ibrahim ak seen mag alxaaji Abdullahi xalifa bu baax bu tedd ba, ñoom ñett ñii dañuy wax ne ñu ngi magante rek par ñaari at. alxaaji Abdullah mage na sëñ daam ñaari at, sëñ daam mage na papa Cheikh Sidi Ahmed Tijani mi ñaari at. waaye nag muy góor gu jàmbaare, góor gu am jagle, góor gu yàlla may ñaan gu nangu, góor gu gore, góor gu lewet, góor gu tabe, góor gu tedd. tabax na ay juma, tabax na ay hôpital, sanc na ay dëkk, taalif na ay téere, yaraate na ci yàlla, tukki na tukki yu bëree bëri. réewu Nigéria gi ñuy tudd alaqaat yu bëree bëri yu fa am ci loxoom la jaar ba waa pay bi yëpp jot ci. fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass boroom xam-xam la, loolu jarta waxtaan, jarta wax, jarta leeral. yàlla ubbi woon na ko niki noonu itam
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass bokk na ci ay ngëneelam ak jikkoom yu rafet. njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane mi borom yoonu Tidiane ñu bëree bëri fi mu ne jaaxle nañ, jàq nañ, ñu ci bëri woo nañ ma ngir ne seen njaatige la woon ci daan jóge Aynu Maadi ci Algérie ak ñu daan jóge Maroc, ku ci mës a ñëw dalal na la ci këram ci kanam gu fireeku, di la defal, di la teral ba bés bu dara desuteelu dul ngay dem mu yeewi la defal la teraanga ju rëy rëy nga yóbbaale ko. bañ na ko ba biir këram daf leen faa jagleel ay dal yoo xam ne daanaka appartement bi Cheikh na Ahmed Tidiane la, sëti Cheikh na Ahmed Tidiane yi ñoom la ko defal. dund na di ku ñu gërëm, génn àdduna di ku ñu gërëm, ndax kenn mësut a dégg ci aw làmmiñam mu wax lu ñaaw jëme ko ci ay mbokkam mbaa ay doomi baayam mbaa sax doomi baay taxam. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane kenn mësut a dégg mu yëkkati làmmiñam wax kàddu gu ñaaw jëme ko ci geneen këru diine wala kàddu gu sofaan. lu bëree bëri loo xam ne yenn taalibe yu ëppal yi dañ koy def ci jaxasi kër yi ak xeeb sëriñi jaambur, moom da leen ca daan génne, da ko daan xeex ngir wane ne loolu amut njëriñ. kon ñu xam ne Seydi Cheikh Ahmed Tidiane génn àdduna wu ji boroomam, waaye nag dafa gën a bari. benn Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Niass lañ amoon, waaye nag bàyyil nañu fi ay Cheikh Ahmed Tidiane yu bari. rakkam yaa ngi nii ñu mbokkal baay ñuy doy Mawlana Cheikh Ibrahim, kenn ku nekk ci ñoom Cheikh Tidiane Niass nga, Cheikh Ibrahim nga, sëñ Ahmad Daam nga, Alxaaji Abdullahi nga, sëriñ Ali Cissé nga. waaye itam cheikh al islam alxaaji Ibrahim Niass sirroom du toxu, mayam du jeex, géejam du ngacc, ndax mu ngi tëbb ci géeju Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu jox ko ba mu doyal. Cheikh Ahmed Tidiane jële ci géejug yonentu yàlla Muhammad, kooku jële ci géejug yàlla tabaraka wa taala. kon insha allah sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bay na waaram ci tool bi, liggéey na lu rafet li mu waroon a liggéey, di war naa dem jëli ak payam. mu daal di ñu koy bàyyee ñu ay sas yu rëy, bàyyee ñu ay naal yu yaatu yoo xam ne insha allah na ñëpp am yéene taxaw. bokk na ci li gënoon a nekk mbébétam dekkalaat ansaaru diin ci anam boo xam ne dafay dekkalaat ndigal lu waajuram wu tedd wa cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass digle woon ci rassembler taalibe yi, boole leen ba ñu nekk jënn jëm. mu daal di digle nañ ko beesalaat, joxe ci ndigal, tànn ñamu tànn. loola alhamdulillahi bokk na ci ay liggéeyam. kon sëriñ bi daal dëgg-dëgg wuy ji na boroomam. ñu ngi koy ñaanal yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge, yàlla nañ yàlla taas ci barkeem. may wax mbokk yëpp ñaan gi daan def ñun ñëpp nañ ko def, nañ ko defal fatiha fukki yoon, ayatal kursi fukki yoon, lixlaas fukki yoon ak benn, salaatul fatiha fukki yoon. ñu yéene ko ku man lu ëpp loolu muy wàcce kaamil wala def fi daaw 70,000 laa ilaha illallah, juróom-ñaar fukki junni laa ilaha illallah. ñu daal di ko koy defal, yéene ko yéene ko pay bi ak xadara bi, yéene ko ñi dem ñëpp, la tàmbalee ci yaa Fatimata Zahra
wàcc si ak muqaddam yu baax yi nga xam ne wàññiku nañ ak xalifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi woon ci réew mi te wuy ji seen borom ak kàngam yu mag yi nga xam ne ñu ngi bokk ci kër yu mag yi wuy ji seen borom ñoom ñëpp ñu la baale waale leen ci ñaan gi ndax Sénégal mennum réew la benn bopp la mënta xar ñaar ñoo bokk mbég mi ñoo bokk tiis bi xabaar bi amee ak léegi ñu bari oo nañ ma ci ay kilifa yu mag di ma won ne ñoom ñoo bokk tiis wi kon ñu ngi ñaan yàlla ñoom ñëpp yal na leen yàlla fay yiw bi jaayu sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon daal ñu ngi ñaan mbokk yi ñu def dog yooyu yéene ko ruuxu sëriñ bi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane doomi Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhuma te jëmmam la ñuy denc ci biir suuf waaye ay jëfam ak ci jikkoom ak ci melokaanam ak xam-xamam loolu dana des ci kaw suuf ñu nit ñi di ko jëriñoo kon nañu fexe bokk ci ñooñu di ko jëriñoo nañ fexe bokk ci mission bi mu doon def dox ak lim bëggoon ci taalibe yi ñu delloo ko njukkal ngir fu mu tëdd mu mën a tàlli kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi lii rek mooy kàddu yi nga xam ne dama ne woon naa ko jël yëkkati ko jëme ko ci yéen ci xew-xew bu metti bi nga xam ne dal nañu maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aywa di julliwaat ci yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu seen mbokk Aboubacar Ba At-Tidiane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.